leen wax ne abonné wu leen ak li Pastef am yépp ci ay militants ñi bëgg Pastef te nekkuñu sax biir Pastef ñu nekk ci réseaux sociaux yi ma gëm ne potentiel bu ñu am président Ousmane Sonko ba wàcc ci suuf gëm naa ne bu ñu doon def du ma wax sax effort mais may ñu ko rek di cliquer ci abonné li ëpp ci askan wi ñëw abonné nu mu tuuti xanaa ñu war a mën a romb 70 000 80 000 wala sax 100 000 abonnés jàppaleen ci ndax chaîne bi seen chaîne la ñu ngi lire seen commentaire di jël en charge ay suggestions yu bëri gën koo jox doole. kon mbir mi nii la demee. kon maanaam méthodologie bi nga xam ne bokk na ci li ñu seetlu ci bu Seydina El Hadji Malick Sy sunu sëriñ radiyallahu taala anhu moo doon ay nit ñoo xam ne ay taaliba yoo xam ne dañu fay toog ay at pour jàng dañuy jàng alquran dañuy jàng diine l'islam bu man ko dañuy jàng tasawuf bu ko defee doon ay boroomi xam-xam ñu fees dell ak xam-xam ñu delloo leen ci seeni dëkk l'imam Hadji Malick Sy radiyallahu anhu doon def ci waawoon ñoom it ñuy def lu ni mel mbaa lu ko jege ci dëkk yenu dëkk noonu la imam Hadji Malick tasaare l'islam tasaare tariqa tijaan ci barab yu bare bari du ci Sénégal ci ñu bari dañoo yaakaar ne Sénégal la waaye du ci Sénégal waaye ci Afrique ndax am na ay taalibe ci yenn ci réew yu Afrique sowu jant yoo xam ne yi ay taalibeem lañu mu ngoog ñenn ñi ci wàllu xam-xam ak jàng kese waaye ñenn ñi tam ci wàllu tasawuf kon boog méthode boobu nga xam ne mooy jàngal la alquran jàngal la xam-xamu diine def ci yow tasawuf muy yaru tasawuf nañ ko tuddee rek yaru diine tasawuf méthode du yar la loolu nga xam ne ñenn ñi dee ñëw toog fa ay at ñenn ñi ñëwoon nañu ba am xam-xam aslëf la ci seen wërsëg jëloon nañu tariqa bi waaye du tee bu ñu toogee ab diir ñëw am fa semaine wala lu ñuy demee wala ñaari semaine toog fa dañuy beesal seen ruux beesal seen imaan beesal taala nu jaddid imaan ko min nañ ko ci saxaaba yi radiallahu anhum beesal seen ngëm yàlla beesal seen imaan beesal seen taalluq ci xadara bi su ko defee seen lépp bees bu ci amee ku ñu war a bindal ijaaza pour mu mën a jox tasaar tariqa bi ñu jox mu dellu continué waat ci la mu nekkoon ci liggéeyam méthode boobu Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu liggéeyal na ci islam ci biir Sénégal ak ci biir Afrique liggéey bu rëy bu am solo boo xam ne alhamdulillah xam naa ne li ma ci dayloo waar mooy li ci àndoon ci modestie sama yaay rahmatullahi alayha nee na moom Maodo la daan wax xam nga Maodo ci wolof mooy kilifa nee na ma Hadji Malick Maodo da daan wax su ma xamoon ne yàlla nangoon na ma de waaw xool leen li mu tasaare ci diine xool leen li mu mokkaloo alquran ci ay nit xool leen li mu jàngal ci ay fuqaha koo xam ne kii dangaa ñëw mel na ab tax boo xam ne dara nekkagu ca Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu def ci yow alquran ba nga mokkal ko mën koo jàng-njàng mu rafet benn mu tàmbali ak yow nag ci Laxdari yoob ajaruum ak jàngal la fiq al maliki jàngal la fiqul madhab al maliki jàngal la naxu jàngal la al luga al arabiyya ba nga mën ko nekkub shaa'ir bu mag nekk kaatib mu ngoog am xam-xamu diine bu baax a baax léegi am nga alxuraan am nga xam-xam xanaa des na beneen te mooy mu defar la ndax nit ki mën naa am xam-xam te du jub nit ki bu amee xam-xam te jubul amul njëriñ waaye day def ci yow ak njub jaare ko ci tasawuf yar la ba nga xam ne bii day defar jikko ji day defar ruu gi day defar xel mi day defar xol bi lu mu ci fekk lu dul yàlla da koy dindi sànni da ko jàpp muy mbalit mu dindi ko sànni raxas xol bi ba mu set mu duy ko ba mu fees dell ak taqwa ak mahabbatullahi taala ak zikrullahi taala loolu mooy tasawuf loolu moom la doon def nga daal di doon koo xam ne kii yow am nga alquran am nga xam-xamu diine lislaam am nga ak njub ci wàllu tasawuf mu ngoog loolu nga daal jëloo fa nga nekkoon lu mel noonu ay exemple yu bare bari la ci ma Hadji Malick am sëñ Hadi Touré radiyallahu anhu di kenn ku bokk ci ñooñu
di kenn ko bokk ci ñooñu koo xam ne moom ñun ñi nga xam ne ñun dund nañu ak moom moo yar xam nañ ko xam nañ ne bu dee dañoo bëgg jël exemple ci koo xam ne kii mokkal na alquran man sam papa nee na ma maam Xaaji Malik bi mu koy jàngal tajwid nee na ma xaraf yi nga xam ne moom la ñuy wax moom la ñuy xam ne xuruful qalqala ñu koy wax xutbu jaddin xaaf taa ba jiin daal yooyu xaraf mooy yi nga xam ne bu sukkoon ne dañ ko war a qalqala ak bi mu koy jàngal xarfu daad sama papa nee na xarfu daad jàng na ko ñaari fan ci ma Xaaji Malik Si radiyallahu anhu bi maanaa kon bi mu nekkee ci foofu ca daara dafa doon jàng tajwid dafa kon nem njàngam ba ni mu génne àdduna moo tax dafa amoon ijaara ci al qiraat as-sab'a wala al ashra yi nga xam ne maa ngi ko amee woon ci alxaramayni sharifayni ndax moom ak dundam lépp da koo jàng ba ni mu génne àdduna waaye njàngum tajwid ma ak alquran jëm ma ngi ko tàmbalee ci papam waaye ma nga jàng tajwid ca ci waawoon ci ma Xaaji Malik Si radiyallahu anhu moom moo ma xamal moo may wasful bi muy jàng xutbu jaddin xuruful qalqala ak qalqalu kubra ak suxra ak farq bi ak kañ la ñu war a def benn bu ci nekk ak nag xarfu daal xarfu nag ñu ngi koy génne ci maxrajam ak xarfu daal xam ngoo xam ne am na ci ñaari fan di ci tàggatu loolu ak nag lu bokkut ak loolu ci wàllu alquran kon sëñ Haadi dafa jàng alquran dafa mottali alquran mu ngi dem foofu mokkal na waaye nag ahkaami tajwid mu ngoog ak ya ca aju teg ci nag jàng xam-xam jàng na xam-xam itam ba lu bari ci li ma Xaaji Maalik di jàngale mu jàng ko ba mu àgg waaye des na leneen mooy ñu tàggat ko pour loolu mu xam ci alquran loolu mu am ci xam-xam mu mën koo jëfe man koo partager def ko ci ñeneen loolu tam dafa benn temps boo xam ne pour loolu la woon loolu noo ngi koy jëlee ci li mu nekk li woon ni am na kenn ku bokk ci njaboot gi ku mos a ñëw fekk ko ci waan muy jàngale moom sama papa sëñ Haadi radiyallahu anhu nee na mun na ko yow ginnaaw da kaa àggalum jàng bay jàngale demal si kër bàyyi nga jàngale ji fa moo gën wax ko sama papa sëñ Haadi ñëw tam wax ko papa maam Siise sama papa nee na bañ ci tegee ab diir mu ñëw di ziyaar si di nuyu si papa maam Siise ni ko am na ku fi ñëw de di wax yaa nga ci waaw waaye defatoo fa dara da ngay jàngale rek jàngatoo ndax jàng nga ba àggal maa ngi lay xamal ne barke gënee na jàng lu toll ne li jàng gënee ñàkk a jàng waaw barke gënee na jàng lu toll ne li jàng gënee ñàkk a jàng bi maanaam ki am xam-xam tey jëfe xam-xam ba loolu mooy xam-xam bu am barke xam-xam bu am barke nag moo gën xam-xam bu àndul ak barke lu toll ne li xam-xam gën a ñàkk xam bi maanaam xam-xam bu ñëwee te àndul ak jëfe ànd ak barke jëfe amul njëriñ te boo sàgganee day nekk xujjatun alayka yawmal qiyaamati sam papa nee na moo tax ba mu delloo googu yoon la mu amoon ci ay yére yu rafet da koo jaay da koo maye da caa génn summi ko wut ci si gabardine la wax gabardine bu dëgër boo xam ne bi ñeme na tilim daal di fas yéene guddi gu jot mooy root ndaay sëñ waa kër sëriñam bu sitee ñu naan moom ana ko doon root ndaay ci guddi gi ndaay jigéen ñi fekk moom moo ko doon root ci guddi waaye du wax dara du ne mën a di naan teel bu ñu yeblee jag saaw nañ dem bay sama papa ci boppam moo ma xamal ni ma am na ñoo xam ne dañ daan dem nawet ci jag saaw ji bay am na ñoo xam ne bu ñëwee ba piir ci yoon wi fa la ñuy toog ba nawet bi jeex du ñu dem jag saaw du ñu bay ma Xaaji Maalik tam radiyallaahu daaw du wax dara mu ni ma wante ba ñu jàngee ba àggal loola feeñ na ci seen njàng ca wàllu barke xam-xam mooy jëfe barkab xam-xam mooy mu jegel la sa borom yàlla barkab xam-xam mooy mu amale njëriñ ci adduna ak ci àllaaxira ak seegul waaye koo xam ne kii gis nañ ci moom yenn mandargay jeg ay rabbaani yéegi
mu ngoog loolu mooy màndarga barke bi àllaaxira bi loolu nag yoon mu mujj woo ko papam yebal ba mu demee mu joxe yére yu rafet mu yore woon daal di wut ay yére yu dëgër yu ñeme tilim tàmbali di tarbiyewu di root ndaaya di dem ca tool ya di jàngal sëñ Haadi di jàngal maam Xaaji Maalik Si ay leetaram su fekkee dangaa bëgg gis nit ku jàng ab langue ba maîtriser ko pour jëmmi nit kese mooy sëñ Haadi ak maam Alaaji Maalik radiyallaahu anhu man moo ma ko wax sama papa nee na moo daan jàngal maam Alaaji Maalik ay leetaram lettre wala fii da koy jàng lettre arabe yi da koy jàng mu dégg moo koy tontu lettre tubaab yi nag amoon na benn tailleur bu nekkoon ca gaar ba boo xam ne daan dem ca kooko yóbbu lettre tubaab yi kooko moo ko daan firil bu ko defee mu ñëw wax ko maa Alaaji Maalik radiyallaahu firil ko radiyallaahu anhum ajmaïna nee na waaye yenn saa yi bu demee tailleur ba da ko fay négliger ndax nekk ci ay ñoom yàgg fa lool ba mu xam ne sëriñam yàkkamti na ko sëñ Haadi nee na ma ni bu neex yàlla langue français dinaa ko jàng ndax lan ndax bu sama sëriñ amatee lettre français ma man koo xamal li ci nekk te du ma ñëw fii toog fii ci tailleur bi di ko xaar mu may négliger ak di ma fi yàggal ba sama sëñ di ma yàkkamti noonu la sëñ Haadi jàngee langue français daf koo déggoon daf ko mën a làkk mën koo bind te munoo toog ak sëñ Haadi ngeen di waxtaan ba nga xam ne dégg na français ndax du ci dugal benn baat ñun ñi nga xam ne dégguñu tubaab waaye lu nu wax dugal cay tubaab yu bari ba ku lay déglu sax day yaakaar ne yow mi dangaa jeexal doctorat nga ci tubaab mu ngoog littéraire nga te fekk ñetti baat sax xamoo ko ci moom dafa jàng tubaab bu mën koo làkk mën koo bind te bu dee wax ak yow doo ci dégg benn baat bu dul baati wolof yu mbaakole sax yu piire man nekk naa moo ay ati musuma xalaat ne sama papa xam na benn baat tubaab su kenn dee wax ak moom ñi ma woo caa dugal mukk baat tubaab ñi ma woo ko li ma xamal ne dégg na tubaab daal ñaari yëf la benn bi mooy benn bis commandant yu tubaab yi fi daan ñëw ci jamono colon yi commandant tubaab yi baroon nañ fa ay tànk waaye ku daan ñëw dee ànd ak interprète bu tubaab bi waxee ci tubaab kooko firil ko sama papa ci wolof sama papa wax ci wolof kooku firi ko tubaab bi ci français ba mu yàgg nag am na benn bis ci yoor du ma ko fàtte ab yoor la benn jékki-jékki rek oto gaare benn tubaab xonq nopp mi ngi sol ci bu gàtt pooj ji feeñ moom kese mu waaxu si di ñëw ànd moom kenn àndul la kenn sama papa itam maag moom rek a fi nekk ci fu ñu toog ci sama xel ma daal dina tey de dana doy waar tubaab bi moom mi ngi ñëw te àndul ak interprète xalaatuma ne sëñ Haadi dégg na français te booba magum jëmu laa te man maguma ci ay doomam bari na sax loolu ñu ma mag waaye mosuma xam ne jàng na français lu toll noonu te léegi nag tubaab bi wax si ba agsi daal di koy nuyu ci tubaab sama papa fay ko mu xaw maa jaaxal ne tuuti ñu tàmbali di làkkante tubaab bi di làkk sama papa di làkk ñu wax ay français man ma mel ne kuy gént ndax te sëñ Haadi dafa dégg tubaab mosuma koo xam keroog laa ko xam gannaaw ba nag ma gis ab lettre tubaab boo xam ne sama papa moo ko bind li ci reelu mooy ci daa ak xalima la ko bind ci daa ak kayit ci kayit la ko bind waaye xalima la ko bind ak daa ma xam ne ci ne ko ndekk sëñ Haadi moo fi dégg français gannaaw ba nag ci waxtaan yu ñu daan faral di waxtaan ak man ci dunde mag maa Alaaji Maalik radiyallaahu anhu te ma xamal ni bëgg bu ma Alaaji Maalik amatee lettre mu mën ko koo jàngal te mu gaaw a jot la ci biir du aajo muy dem ci keneen kooku di ko fa yàggal mu koy yàkkamte loolu moo tax mu jàng tubaab kon boog sëñ Haadi ab tarbiya sëriñ moo taxoon mu jàng tubaab mag ñooñu sëñ Haadi moom suñ ko dee joxe exemple ci wàllu xam-xam bu bari ci wàllu tajwid ci wàllu qiraat ci wàllu naxwu ci wàllu fiq ci wàllu sëñ Haadi lugal arabiyaam daf daan làkk lu ñuy wax lugatu tanzil mooy langue arabe boo xam ne waxuma laa du nekk daarije waaye day nekk arabe yi set yoo xam ne tarkib bi day nuroog tarkibu alquran waaw kalimaat yi day nuroog day am ay baati alquran tarkib bi itam day nuroog tarkibu alquran loolu ci lugatu tanzil làkk yu arabe lool sax mu ngoog ba noppi dafa am fasaaxa dafa am balaaxa moo xam day way moo xam day nasar mu ngoog
dem na ba ci ay wayu wolofam sax dafa am sajju, dafa am tashbih, dafa am abwaabul bayaan yi nga xam ci arab, dafa am ci ay wayu arabam, dafa am ci ay wayu wolofam. noonu la meloon ci al-lugha al-arabiyya jekku ko ba jaaxal ci naar yam daan fekk ca Saoudia. sëñ Haadi ci wàllu bayaan, ci wàllu balaaxa dem na ba naan ida tara mutaalliman sixra albayaani fa dullahu baabi li baabi la yartaqi mu ngoog. nee na boo gisee koo xam ne ki dafa bëgg a jàng bayaan bayaan wala déedéet boo bëggee gis ko jàng njabaruk wax mu ngoog njabaruk wax mooy maanaam ko xam ne bu waxee nga waaru. nee na jabar dafa bëgg ko jàngal nu ñuy jabare ci wax. nee na tegsal ko sama kër bu ñëwee mel na dem na Baabil lu ma fa jekki di ko tekki di guddal wax ji. ana shaa'irun yaa saaxi laa mutashaa'irun shattaana maa bayna al-ayyi wal asdaqi. loolu ci xaafiyaan bu gudd boobu nga xam ne mu ngoog. Sëñ Haadi ci wàllu balaaxa, ci wàllu al adabul arabi, Sëñ Haadi ci wàllu xadis dafa mokkaloon ahadis yi. te Sëñ Haadi ci wàllu dafa mokkaloon Buxaari da ko daan tari. ci wàllu fiq Cheikh Khalil da ko mokkal da ko daan tari. bu koy jàngalee yow yaay xool kay di wax waaye moom jumle bu ne baat bu ne bu ko waxee ba ca topp loo ko laaj moo koy wax te yow yaa ngi ci téere bi. mu ngoog noonu la xamee woon fiq, noonu la xamee woon mu ngoog xam-xam yu bari lool xam-xam bu bari lool boo xam ne moom amul sakk ci ne jàngut lépp. waaw jàngut lépp. benn bis kay loolu netti naa ko nettiwaat ko. benn bis bu ma doon jàngal ci ilmul falak ban agsi ci benn bunt mu ne ma lii di ko téere bi indee dafa taqrib amul taqiq bañ ca tey ay fan moon ma leneen lu bokkal loola te lu bokk ci bunt bi te bokkuñu bu baax. ma ne ko waa kon lii fu mu jóge ginnaaw téere bi moom moo nekk marja bi gën a mag ci lii moom mu ne ma xam-xam bu dee dañ koy jàng du mën a bari bala moo bari day jóge ci alxadratul qudsiya di wàcc ci xol bi. mu ne ma sa maam Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu moo ma defal fatxu ci xam-xamu fëlëg ak xam-xamu xisaab ak riyaadiyaat kenn mosuma cee jox benn dës. te leen lu ci nekk taalif na téere xanaa nag moom ab nattoom bi gën a mag ci ay nattoom mooy téereem yooyu dañoo lakk. dafa lakkale ñaari yoon, dafa lakkale ci Kébémer lakkale ci Faas, ay muallafaatam lakk. loolu mooy li ci gën a métti ci kii waaye ci wul nag xam-xam baa ngi ci woon ci dënn bi moo tax jàngale na ko bàyyi ko fi. ala kulli xaal xam-xam bu bari lool, man alquran lool. ba bu demee Madina Munawwara ak Makka ñaare sëriñ dañ ko daan def. seen bis yu ñag nettali nañu fii ci jàkkay Faas mu ne foofu wala maaw ya fa nekk dañ ko daan leel laa wax. xam nga ab arab bu demee ba leel nit ku ñuul pour mu lekk ak fonk ko lool ak teg ko ca kaw mu ngoog xaalim bu mag la foofa ci ñoom te dafay dem du tey dee gëstoon teeg ñoom day munaqasa ak ñoom dafay jàngale lu mu fa mën a jàng waaye itam ñoom dañ ko tegoon fu kawe. Sëñ Haadi itam ci wàllu teg tànkam ci alquran ak sunna. tasawuf bu amee ay nit ñu koy sikkal ñaari ñii rek lañu. kenn ki mooy salafiyun mutatarrif, ki ci des mooy suufiyun munxarif. ñii ñaar nag ñoo lu yàq ci diine ji. salafi mutatarrif moom dañoo mët a waxal ndax ñoom dañuy nettali rek li seen sëriñ yi di wax waaye te bëgguma guddal ci buntu boobu. waaye suufi mutatarrif nag mooy nga xam ne ki moom suufi la, papaam suufi la, boo topp si sa màgg ba ci ma El Hadj Malick radiyallahu anhu waaye fonkul sunna su Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegul tànkam fa Yonent bi tegoon tànkam. te itam nekkul suufi boo xam ne ma ngay jëfe tasawuf, mbu mu rafet, oto bu rafet, kër gu rafet. loolu mooy itam adduna kese. ñaar ñii ñoo yàq diina yi. loolu moo tax xale yi war a xam mag ñi fu ñu tegoon seen tànk. Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu lam def ci Sëñ Haadi ci fonk sunna ba tax mu naan setub dem ba bu na ngay xeñtu sunna lu dul sunna bon na, lu bon bul te jëm. ak dëgërlul ci sunna te xam ne biddaa bu feeñee ci marché lu jar sax bu rëy. fonk sunna bu baax, fonk tasawuf bu baax, fonk zikrullahi bu baax ba àgg ci foo xam ne fii daanaka sax yoon mayewul wax ko rek ndax suñu borom yàlla mooy may ku ko neex lu ko neex ci ay mu nga loolu daal aslëf la ci lu ñu war a roy ci mag ñi. jàng alquran
ba am ko jàng xam-xam ba feste di la bëggee ju ca di ko jëfe nag teg sa tànk fa yonent bi tegoon tànkam sallallahu alayhi wa sallam tasawuf bi yàqul sunna si tam terewul tasawuf bi tànk nga xam ne jàddul alquran ak sunna lii moo doon jaar Seydi Hadji Touré boole ko liggéeyal ci métier mu fanqal la gàcca waaw liggéeyal ci métier mu fanqal la gàcca te loo gis ci duniyaa mu ne léemu wéy mu ngoog daw laaj kenn dara waxuma laa ab gouvernement waxuma laa ab taalibe du laaj kenn dara liggéey mu ngoog liggéey nag moom mbay lim ci mënoon xaju fi dem na bi nga xam ne bii atum xiif bi am na tund wi yëpp daanaka daana leen dundal ci wàllu toolu ñaan yu mu amoon bi atum rafle mi ñëwee daan bay wëtteen daal di koy sàkk wut ab ràbb jël wëtteen wi def ko ay poqe def ko wëñ di ko ràbb mu nekk ay séer mu di ca sol ay soxnaam ki ay doomam rafle bi moom bokkuñ ci am noonu nag ci Sénégal ay jamono yoo xam ne kër goo dem borom kër ga boo sàgganee ab saaku lay woddoo wala sax am na ci nee nañu am na ci kër yoo xam ne àggu nañ ci borom kër ga day yéeg ci kaw garab gi ndax rek mun te wàcc ndax peppum nen lay def loolu moom pour mucc ci daf daan bay wëtteen di ko ràbb moo tax muy wax ci yenn wayam fi léegi ràbb ngay xëy ci waxtu liggéeyam di laaj saaj fan lay di tàllal garay rabba bi ko doon rabbal am na ci ko ñuy wax Mouhamadou Koundoul xam naa at yi passé bu yàggul la gaañu mi ngi dëkkoon Dakar waaye fii la nekkoon lu sam papa bay ci wëtteen mu ànd ak ñu koy jàppale ñu fër ko def ko ay pokke def ko wëñ rabb ko ay soro ñu def ko ay sér waaye kër gi di ko sol noonu la daan liggéeyee teg tànkam fa Seydina Muhammad tegoon tànkam sallallahu alayhi wa sallam nekk ab sunni 100% nekk ab suufi 100% ji boole yëpp xale yu mel noonu ñoom la ñu soxla waaw ay xale yu mel noonu ñoom la ñu soxla kon boog pour ñu mel noonu pour ñu am leen il faut ñu xamal leen ne mag ñi fii lañ jaaroon waaye nag biddaa yu bari yi am sëñ Hadi daan wax ne biddaa ci réew mi moo ko xobi guerre yi ci àll bi xamul lu ci gën a bari biddaa dafa am biddaa boo xam ne bi munta ñàkk ak biddaa boo xam ne bi wërta am loolu tam koo xam ne ki xàmme woo ko wala xamoo ne kooku dafa nag masala xilaafiya xanaa da ngay dajjitu rek bu waxaa bi jógee wax la li bu suufi jógee wax li xamoo ci dara suñu xaar itam du woon mag mu mel noonu dafa nekkoon wasat yi lépp loo xam ne ñëw na ci diine ji tey alquran ak sunna mu téye lépp loo xam ne ijtihaad la ci wàllu fiq wala ijtihaad la ci wàllu xayaat ruuxiya ci wàllu zikr ak duaa te dëppoo ak alquran ak sunna mu téye lu ànduloog moom mu sànni loolu daal tënkale bu gàtt ci dundiinu Sëñ Haadi xam-xam bi ko yàlla mayoon nag moom mënu moo jekki di ko wax ndax wax naa ci tuuti ci mbay wax naa te waxuma ci mbay sax day xam-xamam ci mbay waxuma ko xam-xamam ci ràbb ay si ñuy sol xam-xamam ci architecture moo tax jumaa ji ñu gis amul ay pied ay tabaxam plan yi moo ko daan defaral boppam géej la woon ci xeeti xam-xam yi yëpp xale yu mel noonu nag lay tax ñu mën a am loolu mooy ak rabbaani gu ma sëkk ak njàng mu bari ak ay teggin akub yar loolu lañ soxla pour yaraat ci xale yi ñu mel noonu ndax ñu ma teg seen tànk fa ko mag ñi tegkoon daal di roy leen te ku leen roy Seydina Muhammad nga roy sallallahu alayhi wa sallam yéen yàlla ubbil nu bunti tawfiq ba nu mën a jaar ca fa yonent bi jaaroon ak ay saxaabaam mën a jaate fa sunu mag ñu baax ñi nañ ñu ko jàngale woon sunu mag ñu baax ñi tegguwuñ seen tànk benn yoon ci yoon wu Seydina Muhammad jaaroon sallallahu alayhi wa sallam mu nga kon boog loola tuuti rek la ci melokaani Sëñ Haadi tuuti ci xam-xamam tuuti ci farlu teem te des na lu bare bari xam naa doon naa xalaat te ba may gën a nekk ndaw danaa bind ab téere ci Sëñ Haadi waaye léegi si moom nga xam ne daanaka màggat naa ba pare te itam maa ngi gën di ñàkk jot di gën di ñàkk wér di gën di mu ngoog xam naa loolu daanaka rek ay gént lay doon léegi waaye rek nit a ngoogu koo xam ne ku jafe ci nit ñi la waaw ku néew ci borom xam-xam yi la te Sëñ Hadji Malick Sy moo ko yar moo ko formé
moo ko defar ba mu ba yàllaa ko defar waaye ci moom la ko jaarale laa bëgg a wax ba mel ni mu mel mu représenté ni mu représenté ba jaaxal tubaab yi sax da leen a jaaxaloon mos nañ ko jox médaille ci xam-xamu mbay waaw ñaana fa ba ñu ko joxee fañ ko tegoon nee na bool gu ma si gis mu ne man xamul lu mu leen defal ba ñu ma jox médaille ci wàllu jikkoom ak ci wàllu dëddoom ak ci wàllu won gannaaw gu mu won gannaaw gouvernement ba jaxasoo ñoom ndax ba ñu yàq diineem loolu lépp ay bunt la yoo xam ne xaju fi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh